summa afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun jéggal nañ leen ndax bëgg ngeen sant moom nag moo jéggale ba noppi nag di sant te jéggale gii mu jéggale ba noppi digle muy sant mooy jàmmi réew mi ndax bisub naqar la woon moo ne bisub bànneex la bisub mer la woon mu ne nañ ko def bisub mbég bisub tooñ la woon nga war a fayu ne damay jéggale bisub xuloo la woon ak xeex nga ne nañ ci jàng alquran di ci jàng xasida kon bis la boo xam ne fekke nanu ko at yu weesu fekke ko ren yàlla nanu ko fekke at yu bare ci sunu kanam saa bu ñëwee nag li ëpp ci taalibe yi dañu koy def ndax da nga gis koo xam ne dana màggal waaye du màggal si da koy defee fa nga xam ne fa la dëkk te loolu mooy cosaan li da nga gis koo xam ne nag moom du màggal si du ko yëgal yaramam da nga gis koo xam ne itam dana màggal si waaye du màggal day ñëw rek ne ci biir mbooloo mi ba mu jeex mu dem waaye lenn lu ñu santaane du ko def te amaana du bàyyi li ñu tere da nga gis koo xam ne nag moom day boole màggal si ak màggal te loola nag mooy mbir mi waxoon naa ne weer wi saa bu ñëwee da nga gis ñoo xam ne ci seenu xër dañ koy gàttandu ana nuñ koy gàttandoo safar lañ koy wooyee di dajale seeni dërëm ak seeni ñaari dërëm di def ay bernde di ko jox nit ñi ku ñu xam ak ku ñu xamul di jàng alquranul karim ak xasida ak tudd yàlla ak saafonte ak seeni dëkkandoo ak seeni bokk muy lu rafet lool loo xam ne kenn santaani wu ko ndax bis bii la ñu santaane waaye nag day lu rafet waaye nag dañ cee rax léegi loo xam ne da cee bokkut bari na safar yoo xam ne si li sëñ bi gën a tere dañ ko fay def mooy dañ fay tëgg te tëgg dañ koy tere fii ci dëkk bi dañu fay fecc te fecc sëñ bi da koy tere dañ fay jaxasoo te jaxasoo sëriñ bi da koy tere dañ fay sax pasare la ñu am ba mu jeex ba am na ñoo xam ne bu ñuy màggal si paas ba leen di indi dañ koy ñaan am na ñoo xam ne tam danañu fexe ba am paas waaye dañuy ñëw ak loxoy kese kon nag di gàttandu bis def ca la nga am ba mu jeex ba bis ba ñëw amoo loo ca def loola kenn xamul lu muy nuru mi ngi mel ni rek sunu borom jox la doom bis ba mu ganee àdduna nga reyub gàtt ca suba sa nga reyub gàtt di ko def ba bisu ngénte la amoo loo rey loola kenn xamul lu mu doon te ñu baree bari nag ci tuut tànk yi bëgg nañu lu baax waaye mat nañoo waxal ba suñ ko mënee bàyyi sax nañ ko bàyyi suñ ko mënee bàyyi moo gën suñ ko mënta bàyyi nag nañ ko dëppale ak li nga xam ne mooy santaane bi sëriñ bi santaane mooy bis bi su ñëwee nañ ko ci santale sunu borom ci bernde ak jàng alquran jàng xasida jokk bokk ziyaare ak yu na demee loolu dong lañ ci santaane ku ci boole lu ci bokkul nag su pënd wuree da nga xam ne nekk ci dëgg ak sellal rek mooy li wóor te looy defal sëriñ bi yàllaa tax sëriñ bi moom lu yàlla génn rek da cey génn am na ku ne ko yow day Mbàkke bu yàlla wéyee ak yonent bi mu ne ko taxawal wéy na ñoom bu ñu wéyee rek damay wéy kon nag lu ko waay di defal da nga koy solal ñaari mbubb mooy day sell yàlla rek a tax te day dëppook sunna fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaamal amalan saalihan mooy day dëppook sunna wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada mooy day sell yàlla rek a tax kon nag bu ñu dikkee ci xutba bi nga xam ne moom la sunu ilimaan di war a wax ci kanam gannaaw ba mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu salaam dafa wax ne yéen mbokk yi na ngeen xam ne jaamu yàlla mooy meññatum xam-xam maanaam jàng ba xam te jaamu mu amul njariñ day mel ni garab gu dul meññ kon jaamu yàlla mooy meññatum xam-xam jaamu yàlla mooy tax su ëllëgee ku raw sa moroom wala nga gën sa moroom wala gën koo texe gën koo mucc jaamu yàlla rek moo koy waral nee na boole sharia ak xaqiqa mooy dëgg-dëgg jaamu yàlla te mooy yoonu àjjana te yàlla nee na damay sàkk nit ak jinne ñu jaamam rek moo taxoon nee na ngeen xam ne jaamu yàlla ñaari xaaj la benn bi mooy topp ndigalul sunu borom benn bi mooy bàyyi
terey sunu borom mu ne nag topp ndigal mooy li mu santaane nga di ko def muy farata yi ak sunna yi te farata kat nee na boo doon yaxantu da ngay am capital te borom capital bénéfice lay soxla nee na nag farata yi mooy capital bi sunna yi mooy bénéfice bi nee na kon mel na ni waxtu wi dëgmal na ñi ngi koy tënk foofu di ñaan yàlla sunu borom yàlla na nu fekk bis bi at yu baree bari te yàlla nañ ci dëppoo ak ngërëmul yàlla ak mbégum sëriñ bi ndax yàlla bu gërëmee sëriñ bi bég bu sëriñ bi bégee yàlla gërëm yàlla yàggal fi sunu kilifa gu mag gi mu yàgg taxaw bis bi yàgg koo woote te nu ànd ko ak moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.